asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa daara ji Nuuru daara maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal di leen balu xaq xam naa ñu fas yéene ñëw àddu ci laaj yi fi ne signal yu yaa ngi wax ne yaa ngi laaj amin sax yal na yàlla nangu ñaan yi ngeen ñaan barke alxuraan yaa ngi laaj comme nit ki nga xam dafay tukki ci barab bàyyi soxna ci dëkk ba mu dëkk fam dem mu bëgg faa takk soxna ba noppi àpp délai comme ne day takk soxna depuis fii ak ñaareel mu wàcc ko waaw loolu la ñuy wax an nikaaxu illal ajal ci yenn ci suura yi mu dikk ñu koy wax an nikaaxul mutu'a loolu nag li nga xam ne mooy li wér tey li dëgër tey li nga xam ne kuy ifta da nga war a ifta wuroo jox tudd sax ak wuute mooy ne dafa xaraam nikaaxul mutu'a dafa xaraam ëpp sëy lañ ci soxla mooy dañ ñaan bokk na ci sax lañ koy mooy lafzun yadullu ala dawaam wala istimraar mooy bu ñu takk ab diggante dañ koy jëfandikoo baat yoo xam ne day wane ne ñii buñ amee la leen gënal dee doo nga leen di tàggale waaye lislaam du la may ngay takk soxna ba noppi déggoo ak soxna si wala déggoo kilifa ak soxna si ci ne jamono sàngam bu ñu càggee dama koy bàyyi loolu nikaaxul mutu'a lañ koy tuddee dañ koy araamal wallahu taala ahlam bis-sawaab